amul menn xel mu mën a xalaatoon ne sama digganteeg yéen dana agsi jotaay bii amul menn xel mu ko mës a xalaat du man di keneen menn xel mu mës a xalaat ne jotaay bii dana am sama digganteeg yéen mun da nekk dana am tawfeex ju rëy rek donc ñu bokk sëriñ bi ba mel ne dañ cee doon dara tawfeex ju rëy rek la seen yoon nekku ci suñ yoon nekku ci lépp sëriñ bi xool leen ko bu baax fanuma fa tàmbaleeg ñoom te kenn wuuma fañ ko tàmbalee ñoom te kenn santu leen ko diir bu gàtt lu daje ma ak ñoom ànd lu rafet bi nu ànd ba ci jotaay bii loolu yoonu xelum doomu aadama nekku ci loolu nammeelu suñu borom la bu mu nammal sëriñ bi loolu jublu sëriñ bi la bu mu nammal boppam noonu dong la demee dama koo gisee wu leer ne noonu rek la demee wóor bi ku gisaat ko nag dana karaama jëf ju rëy ju baax mënu ko weer loolu man na koo tuddee ne karaama la ñu bokk ci karaama yi sëriñ bi dégg na ngeen déglu seet li ma leen wax bu baax noonu rek la demee ana li ci des lu ci des sant bu baax a baax a baax boo xam ne mënee su ko wax ci làmmiñ mënee su ko feeñal ci xol xajul ci xol ca boobu cant la war def la ca dolliku mooy yeesal suñu jaayante ñun noonu mboolem ku bokk koo xam ne sa Sëñ Tuubaa mi ngi ci sa xol waxuma laa nag ka nga xam ne dafa jaayante dundam gépp mu jaay ko sëriñ bi te yàlla tax sant cant gu rëy ak yeesal suñu jaayante ba mu mees peq fas yéene koo wii di ko dund ba kenn ku ne ci noonu wàccub liggéey ñanu wuutu ci lii nekk ca loola ba wàccub liggéey ñeneen wuutu nekk ca loola muy demee noona ba bis nañ ci lépp di demal sëriñ bi noonu rek la demee Cheikh Mahamadou Bachir dañu saale maa ngi leen di seeral kàddu yi